kon est-ce que mën nga ñu wax lan moo xew yow fekkee nga ko. non man fekkeewuma commencement bi lépp dama dégg coow bi am na ma ñëw di romb di xool si laa dégg ni samay boy lañ joteel après bar si boppam moom moo ni ku leen sànni nañ leen sànni nañu xeex nañu saccagé kër jàmbur moment bu ñuy saccagé kër gi si laa ñëw di wax ak moom naan ko mënoo nekk maire du joxe idée yi mel nii quoi si la ne nañu videur yi dóor si la ma benn videur bi dóor ñu jàmm ma affaire yooyu noonu noonu la coow bi demee. moo waaw non non lii moom dama defoon choc moom bokkul moom moo ko wax si boppam si gémminam ñëpp déglu ko si micro central bi mu ni pour gars yi saccagé bi tax Sacré-Cœur ay bandi dëkkuñu fi waaw am na ay blessé am na benn paa bu ñu dugg këram ba benn booy foofu lañ ko laqoon ñu dagg nopp paa bi ja saccagé këram dugg beneen booy bi ñu dagg veine bi beneen booy bi dañoo dagg veenam saccagé kër jàmbur ñaari kër yëpp ñu saccagé leen après doog a dem si saccagé benn oto jàmbur doog a dem seen yoon am na tam ñu ñu agressé nangu seen ay calpe affaire yooyu noonu waaw. vas-y. bon ñu ngi nuyu ñu bi ziar ñëpp ba di métti lu affaire bu ci xew booy ñu bokk ko ñu fi ñu fekk tout le temps man maa ngi fekk affaire ba muy am boobu maa ngi toog si boutique bi après saa waay commencé wax dal sa toor léegi booy nox lu nga fi dafa bilan dafa tus Barthélémy Dias ko moo wax booy noxo zéro bilan lu nga fi tus dafa tus mu tontu ay booy maa seen papa tu vois léegi daal benn moment benn yëngatu am xam xëy na ko dégg ko peut-être gaayam la du leeru ko daal na Sacré-Cœur booy Sacré ñoo ko sànni rek mu ne Sacré-Cœur bandi nekk fi zélem situation bi man damaa taxaw kuul dañoo door ki arrêt ma daw tu vois benn booy bi filmé à l'appui booy baa ngi nii doon filmé xoolal doon filmé ñu door kóol bi door ko arrêt nangu kóol bi loolu naye sul am na loo xam ne waruñu ko def boo jógee pour jiite réew kii koy mairie da nga war a comporter neneen en tant que politicien da war a assumer lépp xam ne lii day jeex mais waru joxe faveur ne na dama taxaw jaaxaloog Barthélémy Dias mu taxaw si otoom jaaxaloog man muy filmé mu problème am mu ne ni que gérer la ma booyee gars yi ñëw dooma pompe si bët engrais sama portable dooma ba pare dem seen yoon sa kóol dañ ko sàcc sa kóol sama kóol engrais nañ ko man dama nekkoon j'étais avec ma femme sama jabar laa àndaloon genre j'étais avec ma femme on partait à la pharmacie donc dès que y a eu des gravures et tout c'est son garde du corps il m'a tapé, il m'a mis une pompe à gaz. Donc ils m'ont fait rentrer dans la maison. Après, ces gardes corps sont rentrés dans la maison. Ils ont blessé un pote. Il y a la photo ici. Ils ont coupé sa main. Le jumeau, Aziz. Ils l'ont coupé avec quoi? Je sais pas parce que c'est après qu'ils m'ont mangé. Je sais pas, je sais vraiment pas. Voilà. Wolof, s'il vous plaît. En fait, dañuy sama jabar laa nekkoon benn sama jabar ñu dem pharmacie léegi man ak booy ñu nekkoon après par la suite. bu ñu duggee si kër gi ma taxaw di aate magu seex bi léegi garde corps bi ñëw dóor ma dóor daf ma def pompe à gaz léegi bu ma dee pompe gars yi rawale ma dugal ma si kër gi bu ñu duggee si kër gi on était 5 ans gars yi fekk ñu si biir kër gi en masse teg kër gi ils ont tout gat yëpp lañ yàq kóol yi yëpp lañ yàq comprendre Barthélémy Dias ne gars yi attaqué loolu mi ngi si biir leen am wax na waroo moo ne attaqué gars yi songu ñu fekk ñu si biir massacre ñu parce que gars yi massacre ñu moom la ñu toj ñoom ñoo toj fii sama jëkkër mi ngi noonu ñu yóbbu hôpital di ñaw nopp bi toj sama kër yëpp lañ toj jël ci wooyu ñu doon mu ngi fii à côté ñëpp lañ toj